mooy dama wax ba pare xale bu góor bi woo ma téléphone. magay mu woo ma téléphone. daf ma woo téléphone. xëy na ton bi ma waxee moo ko neexul. ma koy wax ne ko man juguma pour yàq doomu aadama ndax man duma yàq doomu aadama bi may wax dama ànd ak aal. ndax ku ma parce que nee na waruma wax xaw ma Ndeye Ndiaye ban na yaa man daal expliqué na daal ba pare parce que bi mu expliqué ba pare sax man xaw naa dal ci kawam bu ñu coupé waa ngoon téléphone. mais ma koy wax ne ko bu fekkee li ma wax daf ko gaañ maa ngi koy jéggalu parce que juguma ci woon pour gaañ ko. ndax bi may wax ñoom ñaar ñëpp laa doon défendre mais Ndeye Ndiaye laa gën a xam moom xamuma ko mënuma ko défendre. te bi may wax nekkul pour yàq leen moo tax parce que fii ku ci nekk rek yor nga sa kër loo nëpp. di ko wax man dama waxoon juste pour mu jug couvrir Ndeye Ndiaye xam ni sénégalais yi dañu bëgg a tuumaal Ndeye Ndiaye moom mu taxaw ci kaw Ndeye Ndiaye parce que erreur mënul ñàkk. Ndeye Ndiaye jigéen la xëy na li ma wax ne ko Ndeye Ndiaye moom la àndal def vidéo bi loolu la gis boppam mu mer mais waxewu ma ko pour yàq waxewu ma ko pour weer doomu aadama ndax man guy gi man doomi gor laa man du may yàq sama nawle du ma wax lu ñaaw su ma la waxee dara ba xam ne danga cee mer damay reculer waat parce que bëgguma man ku ma def lu ma naqari kon du ma def doomu aadama lu ko naqari woo na ma ñu wax man maa ko coupé parce que bëgguma woon wax ci sori parce que xamuma ko te lijjanti na sama numéro woo ma bëgguma ñun ñaar ñu sori ndax xam naa sama bopp ndax di def lu baax ba lu bon lan la ci fekk da ngay reculer mais Ndeye Ndiaye déggante naa ak moom téléphone ndeysaan boo dégganteeg moom danaan yàlla baax na kon nga xam ne juste kii sonn na fa sonn